ba ma defee vidéo du man kase maa la def vidéo ñi la def vidéo bëri na ya mais le pourquoi mu taamu man ma vidéo jël ma numéro téléphone xam moo fa la ko jëlee xaw ma ko ka jox parce que man xaw ma ko wax fa dëgg yàlla xamantewuñu juste si télé yi la ma kaa seetaan réseaux sociaux yi la ma topp ay affaire am mu mitti ma si li moo wax si sama leader mu mitti ma trop nag en tant que journaliste en tant que kaa xamante ne dane daa am ab expérience ndax ñun bu dul dara jaar nañu si télé yi rajo yi ñun bu dul dara ab ay journaliste lañu in reconnaître ñu rek waaye sant nañu yàlla ba seede téléphone ba nuy œuvre nuy page Facebook yëpp baa fa demee dinañ xam kii moo la kan musuma see saaga nit musuma see wax nit la ka métti te musuma see invité nit di ko jiima jamba wala di jiima def ay genre yaa xamante ne après dama see ñaaw non non j'ai été toujours une bonne serviteuse si sama métier rajo télé yo bëri jaar na ma fa en tant que animatrice hip hop Galsen ab représente la ma ab activiste la ma ñi ko xamul tey xam leen que lanceuse d'alerte la ma digg mu leer na ma ne lii nii c'est quelque chose ba xam te ne ba ma ko lancé nit ñi dinaña si jot ba ñu ji ma xool gëstu ko si yar ak teggin dama kaa def mais du ma nangu nag ña la wax ma leader mu bëgg ko lool sénégalais bëgg ko trop ab journaliste toog faa benn ñaar ñett wala ay journaliste benn ñaar ñett ñi nekk ñu Europe la wax ñi kan la leen ni ña leen la seetaan ñi nekk Sénégal ño bàyyi ña parce que ñun tolloon nañ si jamono gaa xamante ne ñoom ñaa amoon pouvoir wax ñun am pouvoir réseaux sociaux la ñu amoon mais baa leen demee ba may mun a nduur dimba u ooma premier appel bi sax daa dagg si salle bi la ma nekkoon mais dama la oo man bi u daggee dama jëlaat sama numéro beneen bi ma uyoo personnel bi oo la si pour xam ne man du ma ragal may mun a du ma ragal te ba ma nee la saaguma la peut-être ba diggulee li ma làkk dama oo man ndey mbili ji quelque soit u dax ne dañ la envoyé vidéo bi xaw ma ki la envoyé vidéo bi xanaa moo la envoyé mam numéro peut-être mais le pourquoi u jël mam numéro oo ma nag te bi wu commencé moom wax fa dëgg yàlla bi appel bi avant mu la dagg ay wax yeeg correct la ma doon waxtaana aw mais dama bëgg sosal laa xamante ne tamit defuma ko saaguma la déggu laa saaga nday déggu laa saaga bàyyi donc après wu ne waat non sa moo tax ma insister ma bëgg nag balaa daraa xew parce que man du ma ragal ab tiite dala xëñëb wërsëg te nit ki laa osé wax wala laa osé def osé u ne carrément lii maa ko def xam nga salaamaaleykum salaam sant alhamdulilah xam nga osé u ne lii aa ko def bon voilà man maa def ay vidéo te je suis pas la seule à faire des vidéos te may vidéo yi la seetaan yëpp que mës a taxaw ne may vidéo digg na si ay saaga non kooku foog naa ne moom digganteem ak yàlla wala ñetti jours allahiram da kaa fàtte mosuma saaga te du ma saaga moom li la xaar si man dul ma saaga léegi nag ma bëgg ñu diglandoo nit ñëpp ma deuxième conversation bi ma ko oowee man bi téléphone ba ma ko doon wuyoo bi mu jël téléphone boobu du enregistré numéro boobu ñëpp ko yor mais kaka jox ba mu war a mën a intéressé aussi ma vidéo ba ma te auparavant nee na vidéo yi neexoon nag affaire yooyu mais léegi dama si boolee ay ma ne kan la ma si boolee la ne man dama am ab yar de man ba ma defee vidéo nit ñi dañaa ree te loolu ala yàlla la fi yàlla teg i munu si dara du man du ñoom te ala kulli al gars yi xanaa ma toog ne defatuma wala waxatuma si kenn ma toog kenn dootul ma seetaan mais liñ bëgg li doon jàng ba ñii di leen seetaan ñun loolu la noo jàng ba ñii di ñu hulli ngëndëm hulli may mun a bien vrai que ne ba aw même ba ma magee magu taxaw ma mag ba jëbëree de gis ma kanam nga ma tuutaay bi du ma guni de te dama leer ne say doom kenn maguma si mais terewul tamit bu ma la tafee du ma la saaga non léegi ma bëgg nag diglu ma appel parce que bi ma ko oowaatee téléphone bi da enregistré te man xam na ma ne ma téléphone bi dana enregistré ma bëgg a diglu ndax ëllëg moo tax du añ du reer mais lu jar a sédd la waaw balim diggulee li ma lakka si lébu ya xóot alalan laaj din ma ka moo gën nit ñi ñëw envoyé leen mu am ay ree ñi la ree affaire yooyu parce que Sénégal lañ nekk adduna lañ ne ba defee mu nice ñii la bëgg dayaa bëgg ñii la bañ dayaa bañ parfois man si may vidéo yi maa def gars yi dañaa maa saagay ndayaxi lu ne mais musuma see tontu kenn je préfère ma bloqué la nekk si beneen ab suyage nekk si maw yoon te nun ko sell ki rek la noo topp kon bi ko daan def mu la neex si télé yi ñi moment boobu ñun ñu nekkoon si opposition bi daan def la nekk ñun amuñu woon ab télé réseaux sociaux la ñu amoon te grâce à ces réseaux sociaux on a pu se combattre et on a gagné
léegi nag gars yi déglu leen ko maanaam moom. Encore, je vous respecte. Oui, même non. Oui, ça va, y'a mon olé, man le Kerebeuss Lébu. Waaw man maa la wóole. Waaw de mon vrai nom Mame Diarra Cissé. Waaw. Da nga ni dama la saaga wala waxoo loolu? Mame Diarra. Waaw. Je pense que taf nit di ko traité de fenkat saaga wala du saaga. Mais defal ndànk yow defal ndànk jël suñu ku sell ki tamit di nga waxal lu am ak lu amul dëgg la wala dëgg wala da nga si am ay preuve wala. Mame Diarra. Waaw. Tu es une citoyenne, je suis une citoyenne. Ouais. Tu as le droit de dire ce que tu penses. Mais faut pas accuser à Mame Diarra Cissé que je t'ai insulté, madame. Non, waxuma insulté. Non, mais tu m'as dit, non, tu me l'as dit, madame, vous me l'avez dit encore, je vous respecte, hein. Mais quel que soit Alpha. Tu me respectes, mais faut respecter notre président, en fait. Faut respecter le président Ousmane Sonko. Et nous aussi, on va vous respecter sans pour autant vous insulter. Et je ne t'ai pas insulté. Vous comprenez? Et quand tu nous traites de menteuse, tu ne nous insultes pas. Yow lan moo la wóor que ne man dama la traité menteuse? Parce que man dégguma ko. Waaw kay léegi nga ñëw woo ma yow osé jël sama numéro de téléphone woo ma madame. Et vous me dites que ne man je t'ai insulté, je t'ai traité. Baa xamulee daal la laajte. man day mbili ji ma wax la. Parce que man bu ma saaga booy traité nit fenkat loolu la yow loolu nga jàpp kon da ngaa jàppee sa bopp loolu kon ay anyway loo ko jàppee tamit noonu la madame foo ko bëgg a yóbbu rek may mun a Ndour Faye journaliste yóbbu ko foofu man je t'attends. Non, y a pas. Ok, merci beaucoup aussi parce que bon je ne veux pas que aussi di nga may woo may juste. Voilà man bëgguma sax ak nit di ma ooma la justifié wu parce que man xam na ma au fait li ma jàngala ma tari en vrai dire sorry gars yi baal leen ma taalaat kii bi man li ma jàng gars yi la ma tari vidéo bi dala lëndëm lii la yàlla dogal lii la suñu borom dogal waaye dala leeraat ndax ba nu taalee waatee téléphone dala leeraat bëgguma la saaga parce que lu tax man ne bëgguma la saaga ak laa ma mënti accuser ma sauf saaga dana ma wax ñi dinaña ree mais ba fekkee lébuy daa xut ki ka déglu comprendrewul non na la essayer ji ma expliquer man la ma wax lan la te aane dama la saaga uni ma wat non saagawuloo ma mais ndax ma taf di ma xas ma ne la est-ce que aw li ma la wax digg naa ko mu ne ma non daña ma envoyé vidéo bi léegi ma ne la nga ne ma waaw parce que baa ko defee xaw ma lan ma ne la loogu laa teg bëgg a jàppee sa bopp kon ñu ko jàppee noogu la foo ko bëgg a yóbbu ko foogu mais nit ki tamit baa xamulee del wax ñun Sénégal noo ko bokk da doon miti wu daan toog si télé yi la invité ay kilifa dañu posé ay questions yaa xamante ne ñun ñii nga xamante ne ay opposant la ñu woon nekkoon parti Pastef di ñu xeexal daf ñu daan miti de mais mosuñu woon jël mosuñu jël sa numéro téléphone oo la léegi ñun ñu def vidéo u jël sa jënti ñu numéro nag ba pare ooñu xamulaa maa la kan loolu laa wax mais naa def ba lijjanti ma numéro comment vous avez fait pour le numéro de Kerebeuss Lébu waa Sénégal njaay doomu Sénégal la ma ab lébu la ma de ak lébax waalo juddu gu rëy ndey ak baay fulla fayda borom moo ko wutal boppam te du ma saaga du ma mës a saaga bu leen ma salteel balin ma salteel dama leen ka ñaan dalin ma salteel bàyyi lin ma mala ree ka ma gis bëgg ma loolu la yàlla dogal te faa ko bëgg a yóbbu nag yóbbu ko fa je suis prête parce que j'ai pas peur ce que j'ai fait et mes actes moi j'assume faa ma bëgg a yóbbu rek yóbbu ma fa mbaxane doonee benn rek yóbbu ma fa parce que ce que tu fais là c'est des menaces